wa ci jëri to xam fa ma topé jëri to fu ma ñëlo nga gënë ma mais jëri to xam fa mbokk usay nek gi dem restaurant ñu gën nak mu gën carte bi jëri to usay ñëy ni ci koñ ba tay ay jallaay gën ay pétrole xam ma gën pétrole jobay ta ay footi ay latiri ay burkina faso ay zambie lu lay gën te usay bo ba usay ko ay aljina lay gën ay pomme ay fraise du genre lay gën mais lek jëri to sonu na te jëri to xew tu dafa na galaaj dina to xewul ko fanta gass may na bay di genn te ñom ni xewul ni te ma chomp tout sama xew sanel nañ ko ñu jema xew ko ñu bayyi sama yeram bay di genn dina to wal mo ko ci soppé sénégalais damaay jël vol dem dubai defa ben 15 jours ñewat wal ma defa 15 minutes ñewat parce que je suis fatigué wala jéré to je suis fatigué sama yeram bay di genn ay osé fa ma topé aw ba waxalo osé mu bayyi ma aw ba waxalo osé mu bayyi ma bu mu dikay ko pété yamay genn te xuma ay footi ay pétrole ay kanja